jërë ngeen jëf mbokk ak xarit yi fi joto teew ngir suñu janook taskatu xibaar yi nga xamante ne nii lu waaye bëgg mu law faw ngeen teew donc ñu ngi leen di jaajëfal mënuñoo sori ci kàddu gi fii ak nuyuwuñu suñu papa yi fi toog nekk ay papa yu baax yàgg ñoo gunge yi ci lépp loo xamante ni nii jël nañ ko ñu leen di jaajëfal di leen ñaanal suñu borom yàlla may leen gudd fan ak wér may leen it mujj bu rafet di leen tamit massa coono xam nañ ni kenn ku ci dafa nga jóge sori na donc ñi fi nekk ñépp ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant li ñu fi dajalee tey mën nañu ni daanaka saal bii tey Sénégal gépp ñoo fi waroon teew ndax li ñu fi tax a toog sénégalais yépp a ko moom du ñun rek waaye ñu jéem a leen a wuutu rek ndaxte kenn ku ci ne xëy na yaa ngi ci loo xamante ne nii ci luy jëmal réew mi kanam la dafa am lu ñu nemmeeku léegi mu mat ñeenti at mu doon loo xamante ne nii ci suñu gis-gis ci ni ñu comprendre ku doonul lu gën ci réew mi ñu woote woon nag ay ndaje suñu biir ñu ni lii war nañ cee jug ngir xool nan lañu koy saafaree mooy bu ñu demee ba gis ni Sénégal bi nga xamante ni dañ ko doon woowee réewu jàmm dañ ko doon woowee réewu démocratie dañ ko doon it woowee réew moo xamante ni ñun mën nañu wax te dungal am na ñeneen ñu koy woowee teraanga bu ñu demee ba réew moomu la ñu commencé di gis ay ndaw ak i mag yi nekk bitim réew ak ci biir réew mi kenn ku ci ne di wax yoo xamante ni wax yu tegginewul la di ko jëmee ci ay xeet di ko jëmee it yenn saa yi ci ay kilifa diine yenn saa yi tamit bu fekkee dem nañ sax bay wax yenn wax yi du ñu sax mën a contrôler lii maa ngi koy wax mais su ma ko waxee lan lay jur ëllëg ku ñun bi ñu seetloo loolu ñeenti at laa leen wax ñu gis ni du dagg sant bi moo koy faj du xeex ak xuloo moo koy faj waaye jàpp nañu ni dans un premier temps war nañoo toog jàkkaarloog yéen ñii taskatu xibaar yi wax ak ñi ngànk réew mi ak ñi ngànk nguur gi kenn ku ci ne nga mën a jug taxaw temm ñun ñëpp ñu jàppante benn loxo ndax lii mu dàq ndax it dafa am lu am te ñun ñëpp tamit ñu war koo nangu képp koo xamante ni taxaw nga ci télé ba ci réseaux sociaux nga wax ba faqastalu ci ab xeet xamal ni def nga loo xamante ni ëllëg ci biir mën na laa jural loo xamante ni yow di nga ko réccu ña toogoo nit di la seetaan di la tàccul dinañ ko réccu ndax nit ki boo koy saag di ko xas loo jël lu tilim di ko teg ci kawam mbaa ci kaw ay maamam bu yàggee rek mën naa jug ni lii naa ko fajal sama bopp te loolu ñaanuñu ko yàlla ci biir réew mi li ñu bëgg mooy nañu jéem a jafandu ci jàmm ji ñu yàlla may yenn saa yi sax nga dégg ñu ni la Sénégal am na gaz am na pétrole waaye it nga dégg ñeneen créer beneen slogan ñu naan la jàmmaa gën gaz jàmmaa gën pétrole te muy slogan bu wér loolu la ñuy woo képp koo xamante ni responsable nga ci réew mi moo xam ñi nekk ci gouvernement bi moo xam ñi ngànk justice bi moo xam ñi nekk ci assemblée nationale mooy parlementaire yi moo xam ñi nga xamante ni itam yàlla may na leen ñu nekk ci télé yoo xamante ni di animer émission yoo xamante ni am nañu audience loolu te ñëpp di leen seetaan ñii ñëpp kenn ku ci ne na nga xam ni lii nii ñuy wax am nga ci wàll ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy société civile
ñii taxaw di xeex droit de l'homme kenn ku ci ne dañu lay woo ci lii. nit ki mën ngaa wax sa xalaat mën ngaa wax sa bëgg-bëgg waaye dina gën a baax loolu képp kuy wax nga xam wax ji kat fii laa war a tàmbalee waaye fii laa war a yem ci loolu la ñuy woo réew mi. ku bu ngeen gisee ñu toog depuis 4 ans ku ñuy dégg nit ñi di joxal ay xeet surtout ñi nga xamante ne dañuy wuyoo pël wala pullo wala fulbe li ñu leen di joxal di leen sànni ay xeer dafa bari mais yàlla may leen ngor gu mat sëkk may leen ñu muñ may leen xolu muñ may leen nit ñu nekk ak ay mag yu mat di leen conseil ci suuf di leen wax lii de ngeen di dégg bu leen tontu bu leen réagir ndaxte lii baaxul waaye dafa jot même bu nu mënul wàcc sur le terrain jàmmaarloog nit ñi ñaanuñu ko yàlla buñ ko mas a def incha allah parce que dëggal nañu suñuy parents waaye it il est temps ñu alerter nguur gi il est temps ñu dénoncer ko il est temps ñu wax ko ñi nga xamante ni ñoo ko war a dégg te fi ñu ko war a waxee nag pour ñëpp dégg ko jàpp nañ ni fii la. donc li ñuy ñaan surtout ñi ngaan ko nguur gi li ñu leen di ñaan mooy nañu ubbi seeni gët ubbi seeni nopp xam carrément lii di dem fa mu jëm baaxul. ñun li ñu bëgg mooy ressource bi nga xamante ni Sénégal am na ko yàlla may ñu kenn ku ci ne ëllëg ci biir nga man koo bénéficier wu mais ci kaw jàmm jooju nag kenn ku ci ne danga war a jug taxaw temm ngir loolu am. fi may tëjee wax ji mooy Sénégal dafa nekk réewum kalante boo nee pël nga ni séeréer boo nee joolaa nga ni soose boo nee olof nga ni bambara wala soninke ñu jàpp ni ñu ñëpp ñoo yem ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te loolu la ñuy ñaan suñu borom yal nañu ko yàlla may ñu conserver ko waaye it su fekkee ne kii dafa taxaw rek kii dafa toog rek tooñul demul dikkul waxul lu ñaaw saagawul xastewul waaye ñeneen ñi wala keneen ki ñu seetlu ko de temps en temps buy wax du contrôler làmmiñam lu ko neex lay wax sotti ko ci nga xamante ni mu ngi jàpp ngoram toog ni nemm dañuy ragal nag un jour viendra ki toogoon di muñ jékki-jékki ni mënatuma muñ te su boobaa nag ku nanguwul woon artu di nga àtte te loolu ñaanuñu ko suñu borom. ngir yàlla nañu jàppalante képp koo xamante ni yaa ngi ci presse bi nii di liggéey surtout ñi nga xamante ni ñu ngi ŋànk ay plateau télévisé yi am doole mënuñoo wax ni duñu dégg wala duñu gis saaga yi nekk ci réseaux sociaux yi ak xaste yi nekk ci réseaux sociaux yi jëm ci benn ethnie doom gis nañ ko xam nañ ko ñun li ñu jàpp mooy dañ koo dummóoyu nangu wuñ cee wax nangu wuñ cee yey yàbbi li ñuy ñaan à partir d'aujourd'hui na Sénégalais yëpp jug ñu ñëpp ñu àndandoo xeex lii ndaxte jàmm rek moo xañ suñu diggante te dafa am lu ñu jot a bokk mënuñu koo séddoo ilaa yawmi diini muy Sénégal. donc bu ay nit bokkee lu ñu munta séddoo yaakaar naa ni kenn ku ci ne danga war a jug taxaw ngir loolu noonu baax yiw am barke ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu war a hérité ëllëg ñoo war a ñëw remplacer ñu fii bu ñu ñëwee ñu fekk fi jàmm ji nga xamante ni ñun moom la ñu fekk suñuy parents bàyyi ñu ko fi. kon su ko defee ni ma ko dooree woon laa koy tëjee maa ngi jaajëfal presse bi di jaajëfal ñi nga xamante ni jot nañu ñëw teewee point de presse bi et di ñaan tamit ñi nar a déglu ci kenn ku ci ne li ñu fi wax nga dégloo ko ak xel li ñu tax a jug mooy jàmm te jàmm jooju la ñuy ñaan suñu borom jërë ngeen jëf.